président bu ONG Horizon Sans Frontières bind ab requête maanaam ab lettre rek jagleel ko kilifa gi réew mi président Macky Sall sàkku ci moom nag ñu indi ay leeral ci jéye yi nga xam ne am na fan yi ci réewum Sénégal jaare ci wàllum immigration clandestine bi waaye itam muy wax ne ku gis fan yi ci réewum Sénégal ni mu mel jéye yi di mujj di wéy di am gaal yi di wéy di suux am ñu bare bare ñu faatu wala jamono gi daanaka Sénégal ñëpp a ngi ci ab dëj tax na nag moom Boubacar Seye di wax ak président Macky Sall di ko ñaan ne ko daal maa ngi lay ñaan lépp luy combat de lutte yi am ci réewum Sénégal nañu ko dakkal jamono jii day du jamonoom jamono jii duwul jamonoy amal ay activité ci wàllum mbumbaay ak xumbaay déedéet ndax kat jamono ji réew mi ñu baree bari ñu ngi ci naqar ndax seen ay doom yi daal di faatu jaare ci géej gi ba tax na maa ngi lay ñaan yow kilifa gi bis yooyu yi ñuy amal muy ay combat de lutte ak ay yëngu-yëngu ci wàllum daal mbumbaay ak xumbaay nañu ko sensé def nag benn journée de deuil national fàttaliku doomi réewi Sénégal yi nga xam ne faatu nañ jamono ji te nekk ay junni jaar ci géej gi ba tey Boubacar Seye yëmu ci nee na daal li mu gis nag muy am day mel ne kon wàllum banalisation moo am ci mbir mi daraam yi am ci réewum Sénégal day mel daal dañ ko ñàkkal fulla dañ ko ñàkkal fayda te nag loolu daanaka nag day wane kon ñàkk politique bu ñàkk am solo bu xam ne ñàkk bàyyi xel daal ci li xew la moom daal nee na li war mooy ñu àndandoo jàppale bokk ak ñi nga xam ne jamono ji ñu ngi ci dëj ci réewum Sénégal ñi ci ab dëj ndax kat ñoom jamono gi ñu ngi ci épreuve yu méttee métti ndax seen ay njaboot yoo xam ne des nañu ci géej gi waaye daal jamono ji yow kilifa gi du jamono yi tëgg ay combat ki amal ay xumbaay ak mbumbaay maa ngi lay ñaan kon mboolem combat de lutte yi ñuy organiser ci réew mi nga dakkal ko